وكان مسيحا بدين فامنا وسليا يا إلهي دقل فاما أنا المختار في نخرج بعدم وإنهم خرجوا من بعد كونه سجلا وكان مسيحا بدين فامنا وسليا يا إلهي دقل فاما أنا المختار في الخدمة فلو أن رب الناس أبقى نبينا سعيدنا نبو في يونت bi ni woon jang ñëpp defar ku defar kii nga xëy tollu fa mbon yam jant soogul nga dajeeg ku lu yóbbu ba fa mbaax yam kii bu fi yàggoo ñëpp defaru xoolal Seydina Abubakar mag mu yiw la woon te bokkagul ci lislaam Abubakar daawul wax lu dul dëgg te booba bokkagul ci lislaam Abubakar daawul naan sàngara booba bokkagul ci lislaam Baay Babacar daawul nuyu jigéen ju dul soxna te booba bokkagul ci lislaam waaye Abubakar amoon na xërëm gum daan xëy di sujootal ak di ko sujootal dóori tëddi di wóol rëbb yonent bi ne fi lislaam ne fi Babacar ne fi te bokkul ku bëgg dal ci kaw yonent bi mun la seet ma ci te boobu dañ ko rus moom Baay Babacar ndax booba marché bi bari na fi place yooyu mooy borom bari na kër yu muy niinal seen ceeb ku bëgg dal lislaam bu nee la seet ma ci nga taxaw waaye bokkugul bis rek mu toog ak yonent bi jàngale lislaam waaye Baakar ne ko man nag xam naa comme seen yooyu ngeen jëm moom maa ngi dem yonent bi téye ci mbubbam ko Aboubacar toogal wax Aboubacar ba kañ nag kañ ngay bokk Aboubacar ni ko man dama di mag lu muy dugg dama koy xam te man lii daa wuuteeg la ma xam yonent ni ko Aboubacar yaay wax lii Aboubacar yow dangaa fàtte at sàngam ci dëkk sàngam nga voyagé doon uti marchandise nga tëdd fa gént fa gént nga gént lii ak lii ak lii ak lii ak lii Aboubacar loolu da nga koo fàtte Aboubacar ni xuj di ko xool ni ko ku la wax bis ku la wax yoon ku la wax gént yonent firil ko gént gi ni ko sama borom nee na lii ma yor fu mu àgg mag yow ñoo ko fay yóbbu mu xam ni gént gum géntoon ay at ci ginnaaw nettaliw ko mbindeef buñ ko nettalee tay firil ko tay niñ ko firee loolu lay firi
moo tax naay wax léeg-léeg nit laaj ma oustaz damaa gént nangam ma ne la gént nag ñaara koy firi te kenn ki jarul nga di ko wax gént wëyu piir moo koy firi mbaa wëliyu piir te wëliyu jarul nga di ko wax nee na sama baay nee naa ko bis baay sa baay mënul way Serigne Cheikh nee daa wax bis Serigne Babacar ni ko yow baay sa baay mënul way di ko maamee nee Serigne Babacar ni ko tax ko wax ko mënu ko sama maam wayya day ragal yàlla way bu ragalee yàlla dootul ay way di dootul ay way di way daal laaj ak waane
xoolal Serigne Cheikh ne Serigne Babacar def la ci bàmmeel taxul ñu utal la remplaçant yow buy dund fi nga féete ci nun boo faatoo jógoo fa ndax mën nga sa kanam Serigne Babacar mën nga sa gannaaw waaw loxo bi maa ngi si di fa ngay def abuna Abu Bakrin wa in kaana fil qabri tey la gën a mën ginnaaw radina bi shaykhan ila akhiri dufiri ko bàyyi man aw ma ku may roy ku la moy ni nga mel bàyyi neex na ma liman antani in lam yakun li janabi Serigne Babacar ku man bàyyi bu ma la royul ku may roy biman aqtadi in lam yakun li abi Bakri nee na ko sa dund njariñ la waaye sa dem ci bàmmeel du pertement xayaatuka lil isnaad maanan wa magnamu wa mawtuka law addaa ila al mawti aslamu wax na ko lu ne nee na ko bàyyi loo am ci yàlla sompal mu ja waaye bàyyi loo amul ca yàlla neel yàlla loola baax na baxil baxilna bima fi saalihiin min annada bàyyi gaa yàlla yi luñ am te amoo ko neel yàlla yooya baax na wa anta lima fi saalihiin mutammamu te yow nag bàyyi ku fi ma sa jaar ca ñu baax lañ amoon amee nga ko waaye soppi leen Serigne Babacar xanaa ra'aynaaka ma husni siyaasati baasima ma'a nnaasi mahmuudu sajaaya ne ko bàyyi ñi fi jaaroon nag ñooma ñoom waaye bàyyi yow a yow رأيناك مع حسن السياسة باسما مع الناس محمود السجايا وهم لمن أنت بي إن لم يكن لجنابي بمن أقتدي إن لم يكن لأبي بكر خلالك جو القلب يا طير حبه فبيدي بخير الوصف أسعد الطير نمان صب Serigne Babacar am picc laa ko def picc mi mooy sama sopp guma sopp Serigne Babacar di wax ak picc mi nag naan ko picc jenn jaww nga am saña naaw
sañ a takk sañ a dal fu la neex sañ a tàgg fu la neex sañ a bóof sañ a tojtal sañ a ami cuuj fu la neex xol booba nag mooy bu Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum ña sopp Serigne Babacar bu doon picc moomu benn jaww la am mooy sama xol ni picc mi jaww jàngoog nag bokkoo ko kenn kon naawal nu mu la neexee jaww jàngoog tagal tàggal fu la neex waaye nenal pectalal fu la neex xalaa vitt na jawwul qalbi jaww jaa moom sab xola yaa tayra xubbihi yow piccum sopp Serigne Babacar Sy comme jaww jaa ngi yaana moo ko kenn waay fa bii nenal fu la neex wasfiri boofal fu la neex tojtal fi nag asada tayri say cuuj mooy gën cuuj yoo boofu kafaana libaasal xayri an kaana aadiya لدينا سنيا في لباس من الخير نيكو يو باي كوي سوبي du miim sa teraanga sa dund ak sa faatu moom la way wolof yi naan ku di soppeem jëflante naag yow ci baatin tayaw ñaari la ku sax lay di ku di soppeem jëflante naag yow ci baatin tayaw ñaari la ku sax lay di ku di soppeem jëflante naag yow ci baatin tayaw ñaari la الحق ديني سورة الدين ناصر الحق دين الأبد ناصر الحق دين الأبد حق بالحق طلعت الحق دين الأبد تاريخ الفدود في تاريخ الفدود كتبت أبي الجاد الدين في تاريخ الفدود كتبت أبي الجاد الدين في تاريخ الفدود كتبت أبي الجاد الدين ناصر الحق دين الأبد حق بالحق أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس
بسم الله الرحمن الرحيم صدق الله مولانا العظيم وبلغ رسوله الكريم ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا ومولانا من الشاهدين اللهم ربنا تقبل منا ختم القرآن وتجاوز عنا ما كان في تلاوته من السهو والنسيان أو تحريف كلمة عن موضعها أو تغيير حرف أو تقديم أو تأخير أو زيادة أو نقصان أو تأويل على غير ما أنزلته أو ريب أو شك أو تعجيل عند تلاوته أو كسل أو سرعة أو زيغ اللسان أو وقوف بغير وقف أو إدغام بغير مدغم أو إظهار بغير بيان أو مد أو تشديد أو همزة أو جزم أو إعراب بغير مكان فاكتبه منا على التمام والكمال والمهذب من كل الألحان فاغفر لنا يا ربنا يا سيدنا لا تؤاخذنا يا مولانا وارزقنا فضل من قرأه مؤديا حقه مع الأعضاء والقلب واللسان وهب لنا به الخير والسعادة والبشارة والأمان ولا تختم لنا بالشر والسقاوة والضلالة والطغيان ونبهنا قبل المنايا عن نوم الغفلة والكسلان أمنا من عذاب القبر ومن سؤال منكر ونكير ومن أكل الديدان وقيد وجوهنا يوم البعث وأعتق رقابنا من النيران ويمن كتابنا ويسر حسابنا وثقل ميزانا بالحسنات وصدد أقدامنا على الصراط وأسكننا في وسط الجنان وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام وأكرمنا بلقائك يا ديان استجب دعاءنا بحق التوراة والإنجيل والزبور والفرقان أعطنا جميع ما سألناك به من السر والإعلان وزدنا من فضلك الواسع بجودك وكرمك يا رحيم يا رحمن اللهم صل على سيدنا محمد صاحب الصريعة والبرهان برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم وبارك لنا بالآيات والذكر الحكيم وتقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم زينا بزينة القرآن وأكرمنا بكرامة القرآن وألبسنا بقلعة القرآن وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن وأدخلنا الجنة مع القرآن وارحم جميع أمة سيدنا محمد بحق القرآن اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا وفي القبر مونسا ولنا أبي العباس أحمد التجاني وعلى جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأصدقائنا وأساتذتنا وشائخنا خاصة وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات أجمعين عامة وإلى جميع أصحاب الخيرات من المؤمنين والمؤمنات اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين آمين يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صلاة الفاتحة. خلفائه ومقدميه ومن تمسك بطريقته إلى يوم الدين. بقي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. sëriñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziar di la ndokkeel ci weeru tëdd yi ñu nekk di la jotal suñu ziar ca xadra bu tëdd ba nga jóge di alxadratul malikiya atiwaawaniya ñaan yàlla nga nangul ñu suñu ziar tabarakallahu. sëriñ bi la ñu doon xaar yegg si na dañuy présenté sëriñ bi ñi nga xam ne yàlla dogal na ñoom la ñu tuddee jotaay bi ki ci jiitu mooy suñ maam alxaaji abdullahi mbeng di muxaddamu sayid alxaaji malik si radiallahu taala anhuma wa ardaahuma wa anna bihi amin.
njabootam ñëpp teew nañu ci njiital suñu wajur yi toog sa wet di Serigne Mor Soxna Mbeng tabarakallahu ñu tànnoon itam ñaari mbokk yoo xam ne ñi ngi fi woon yàlla dogal ñu jóge fi leen ci ñaanal ki si jiitu mooy suñu wajur bu ñuy wax Roqi Seer Mbeng ak ku ñuy wax Ayda Penda Mbeng nekkoon sa soppe nekkoon sa wëllëre yàlla dogal na bi mu fi jógee ñëw nga ba fii ci koñ bi jaale si ko ñoom ñaar ñooy ñi nga xam ne dañ leen a tànn pour ñaanal leen ci jotaay bi. Seytuñ bi ñu ngi lay nuyu baax di la ziar di la balu àq di la baal di jéggalu kàddu yi ni yëkkati mu lay tiim di la ziar ziaratul istimdaad di la masawu coono yi ndax ku ne xam na ni fan yu yàggul ñu ngi lay gis Makka boo ñëwee rek teewal ñu fii ngir yàlla ak sagal njaboot la te loolu du tey yàgg nga koog ñun te Jolof mbay wa bu njëkk ga la woon ba léegi amul ran amul woon dara amul téléphone nga fa daan ñëw di ñu fa sagal ngir yàlla ak njaboot loolu rek nga feddaliwaat yal na yàlla yàggal sa taxawaay yàlla guddal sa fan yàlla may la naal yi nga naal yépp yal na yàlla mottali ko te lépp ànd ak wér di la yóbbante nuyu góor gi Seer Mbeng yaram moo xawoon na sutante mi ngi naan bu ñu demee ba sëriñ bi jege si wutal leen ma oto ma ñëw waaye yàlla def na bi oto bi demee nee na jéem naa waaye xam naa du ma mën waaye bu ngeen demee rek ngeen joxal ko suñu yóbbante mi ngi noonu kon yóbbanteem baa ngi noonu sëriñ nga ñaanal ko yàlla defal ko shifa sant nag bu baax a baax ni ko oustaz waxee waa mbay wi yëpp mu tax bi na fi baax li nga xam ne yaa leen ko joxoon boobu ba léegi ñu koy sàmm bés bu ne di la gën a sopp bés bu ne di la gën a bëgg bés bu ne di taxaw ci say joxoñ ñoom ñëpp ñu ngi nii waa mbay wi yëpp a ngi nii kenn desul boobu ba léegi ñu ngi fi daanaka 13h la ñu tàmbali di la xaar ba léegi te boo toogoon ba ca gannaaw ndog yi ne leen maa ngi ñëw ñu toog di la xaar ngir yàlla ak cofeel ngir yàlla ak bëgg la ngir yàlla ak xadara bi yal na yàlla saxal loolu. asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. sëriñ bi ñu ngi lay nuyu di la siyaar di la balu xaq ñu ñaan ci yàlla sa jataay bi yàlla bu mu nekk mujj jataayu fii ndax li nga def rëy na torop kenn xamul nan lañ ko tudde dañ lay bàyyi ak yàlla suñ bésu maam bii nga teew ci nii lu rëy la ñun ñi nga xam ne ñooy sëti maam Alaaji Abdoulaye Mbeng radiyallahu taala anhu ndax day li ko booleeg sunu maam Alaaji Malik radiyallahu taala anhu wax daaba nabi amin ya rabbal alamin bëri na lool ba ci man mii dend ak yow di wax am naa cër ci sa baay Seydi Alaaji Mansour Sy radiyallahu taala anhu wax daaba nabi amin ya rabbal alamin dafa am jëmmi jamono ma ànd ak mbooloo dem di ko siyaar fekk ko teew am lu ma koy baal ba ma ko tegee mu xool ma la ma waxoon mooy lan ñàkkatoo ko mukk muy wax bi dëggu kuy laaj sama sànni fu mu jógee ak sama déggale fu mu jógee ñaanu sëñ Alaaji Mansour Sy la radiyallahu taala anhu wax daaw moo ma ko ñaanaloon ñàkkuma ko de boobu ba léegi te dañ ma koy jox rek may sox ma seede la loolu ci sa maam seede la ko sa baay muy Serigne Mansour kon sëñ Habib sëñ soppe rek ñoo fi nekk ñuy wax ne dañ la
boole ci suñuy soppe nga boole ñu say taalibe loolu lañ amoon ci jottali ko ñuy gërëm nag ñi ñu boole ci lii muy suñu mbokki bopp yi nga xam ne ñoom benn lañu ñu organiser luñ toll tudde ko suñu maam boole nañu chef yi du ma ci guddal foofu laa yem. wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana muhammadin rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa xulafaa'i man ihtada bi hadihim ila yawmi din. mbokk yi fi teew asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñi ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balwaq di ñaan yal nañu yàlla boole jégal. tabaarakallah yëkkati suñu nuyoo jiital ci kilifa gu tedd gi fi teew muy Serigne Habib ibn Cheikh Al Mansour ibn Cheikh Al Khalifa Ababacar Sy radiyallahu taala anhu. tabaarakallah xam naa moom jërutoon sax ñu jël kàddu ndax suñu mag li mu wax tënk na essentiel wax ci kon nag dafa fekk ne rek aada la bu ñu teewee ñu ne nañ jox porte-parole mu wax ci turu famille bi mu am mbégte nag bu baax a baax te di sant yàlla ndax am na xarkanam yoo xam ne boo ñëwee si jataay gisanteeg ñoom xoolanteeg ñoom jàppal na sa bés boobu moom bokk na ci bés yu gën a rëy say bés. kon nag ñi nga am mbégte bu baax a baax sëriñ bi tasante yow fii di sant nag tabarakallah mbokk yi nga xam ne ñoom la seen xel dem ci ñu parrainé conférence bi Cheikh El Hadj Abdoulaye Mbengue radiyallahu taala. xam nga parrainage bëri na ñoo xam ne léegi dañ koy def ngir wut ab dërëm ngir intérêt waaye boo nekkee ndaw nekk ci buntu àdduna rawatina nag nga nekk ci tarixa bi fas si yéene jaar ci yoonu nga xam ne moo la mag ñi jaaroon démb ngir mën a egg ñoom fa ñu eggoon kooku da ngay wut joxoñ ñoo xam ne ñii yàlla gërëm na leen bu ko defee nga jàng seen parcours jàng seen jaar-jaar jàng seen i jikko jéem koo roy ci ñoom pare loolu lañ koy doy c'est-à-dire pare référence la war a doon royuwaay la war a doon kon jamono bu nekk booy tànn pare tànn koo xam ne wóor na li kii mën nañu roy ci moom te El Hadj Abdoulaye Mbengue nag mën nañu roy ci moom ndaxte góor la goo xam ne gi ba mu ca tolloo dafa jàngi woon wër àdduna jàng xam-xam boo mën a xalaat ci àdduna mu jàng kon nag iqra bismi rabbik dafa nekk aaya boo xam ne bii dafa nekk d'actualité ku nekk war ko bàyyi xel ndax nag mooy suñu raison d'être mooy suñu essence de vie moom nag loolu la xamoon dès le départ non seulement jàngi fu nekk waaye jël ak njabootam jàngal leen ñoom ñépp ku nekk nag hafizul alxuraan ba mu ca jógee nag la ca am solo te ma bëgg a ñëw foofu surtout mooy ba mu jàngee ba mokkal alxuraan mokkal xam-xam yi sa la dem Tiwaawan Tiwaawan lu mu fa na wuti kilifa ku ko jokk ci tarixa Cheikh Ahmad Tidiane Chérif Fadil jokk ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la fa na wuti kon kooku la nga cay jàng mooy lan li seen Cheikh Ahmad Tidiane si waxoon ne adduna am fi lu nekk am kilifa moo gën kon nag ñun ndaw ñi nañu bàyyiwaat xel loolu nañu am kilifa wut kilifa gu mat kilifa te déggal ko parce que nag kilifa mooy docteur si yow mooy docteur maanaam bu dee kilifa diine mooy docteur bu baatin nit nag boo feebaree dem ci docteur soo bëggee wér lam lay digal ak lam lay tere loolu da nga koy bàyyi kon nag ñun ay tijaan tarixa Cheikh Ahmad Tidiane Chérif Fatimi
ñi ngi sant bu baax a baax a baax suñuy maam ndax bu toon ak ñoom nag bu lëg lekkee alal na ko gërëme coy Cheikh El Hadj Malick Sy radiyallahu taala إلهي فجر أننا أنا غربة وأنا اتباع سنة في التراحم بامكو واخي دا فا ترال استراتيجي بو خامني بي جامونو لومو نقدي lu nit ñi ñàkk jikko moom ak njabootam ca lañuy bokk moo tax le Serigne Cheikh waxoon Serigne Babacar Sy na ko fa jaadal li ruuhi bi sakinati ruuhuhu ak lam ca teg wa ayatu ardi lam tashir bi wufudiha te mooy yëg naa ak dal ci njaboot goo xam ne gi sa ruu bu jaxasoowutoon ak seen ruu dal googul mën a nekk kon boo nekkee taalibe nekk ci tarixa bi jokk ci ñoom ñii dal googu muy wax sakina war nañ ko mën a séntu fekk ko ci yow kon nag du ñu guddal waaye daal loolu mooy pour ñun leçon bi ñu war a jàpp ci wàllu parrainage bi. waaleykum wa rahmatullah. sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. radiyallahu an Cheikh Tidiane wa man lana ilayhi wasilun kaashif al-umam. ñu ngi rafetlu kàddu gi ngeen jox di jiital ci suñu nuyu Serigne Habib di ko feeñalal cër bi di fàttali itam lu am solo loo xam ne seede naa ko xam naa fàtte na ko daje nañu ci Canada mën a ko moom nit ñi nag di ko nuyu ma taxaw ba yegsi jox ko loxo ne ko sëñ bi maa ngi lay ziar dem nga ba Jolof ci sama dëkki maam mu ne ma cambayaaw ci loolu mën a bu doon beneen dëkk dem na yeneen dëkk ci Jolof itam loolu dafay wane feeñalu cofeel ak alaaka boo xam ne am na ko ak waa Mbay Awa bu loolu weesoo ñi ngi rafetlu di bëggee di nuyu suñuy njabootu moom El Hadji Abdoulaye Mbeng radiyallahu taala anhu bi nga xam ne mbooleem koo xam ne nii yaa nga xer am na loo xam ne nii yaa ko moom ci moom li ci des nga bokk ko ñëpp ci ñoom léegi gàmmu gii ñu génn ànd nañu mën a xale yi di nuyoo ji dugg ci kër ma fekk fa góor gu màgget ma laaj ko ndax xam na El Hadj Abdoulaye Mbeng comme moom mag la mu ne ma ñoo ko bayee di woon tool ba ñu paree mu ne ñu bu leen simmi seen yére na ngeen simmee ji seen yére nege bu ngeen demee ngeen xooj ko mbooleem njaboot yi naan ca sangu ca bu yowmal xiyaamee am naa yaakaar ne ku ca mosoon yàlla mën na laa njëggal yàlla mën na laa bañ a mbugal nekk loo xam ne nii xaas la ci góoru yàlla boo xam ne nii su fekkente ne ñoom du ñuy waxantu su ko waxee rek fekk naka mu nekk ci xaal ala kulli xaal may rafet lu itam association bii nga xam ne ay xale yu ndaw ñoo ko taxawal di jëmmal lu jëm ci wàllu Mbay Awa mënoon nañ ne ñoom waa Ndakaaru lañu dañuy xaar am ñu taxawal ñu ñëw participer wala ñu xaar xew-xew am ñu dem participer mais defuñu ko dañoo dugal seen loxo participer ba lu mel nii mën a taxaw tey ñoo ngi leen ci jaajëfal seen rafet xol ak seen yaatuwaay sax moo tax ñu bëgg ma ci boole. Mbuula Mbay Awa man sama yaay waa Mbay Awa la sama baay mi ngi tëdd Mbuula defe naa doy na sëkk ci luy résumé ne dëkk yooyu duñu ñaar ala kulli haal la Seydi El Hadji Malick waxoon nag dina ma gàttal kàddu gi jox ko sëriñ bi ndax moom la nit ñi di déglu la mu waxoon si Cheikh Ahmed Tijani te mag mu baax yal na yàlla yërëm ko génn àdduna fan yii ca Jolof ni woon ñu jamono yu daan El Hadji Daouda Dia radiyallahu taala anhu ca Mbëllëxe daan dugg dëkk bu ñuy wax Kocce ji daana dégg mag ñi di ko woyal laxat rufiat rayaatu uslubi cheikhana fa man shaa fal yumin wa man shaa ankara yàlla yëkkati na drapeau Seydi Cheikh Ahmed Tidiane la sax Seydi El Hadji Malick wax radiyallahu taala anhu ku mu neex nga gëm ku mu neex mën nga wedd
ca ñu nit nag sañ nañu ak jotaay bi ak alaaxa bi am diggante Mbuul ak Tiwaawoon alaaxa bi nga xam ne am na diggante Serigne Habib mi ak waa Mbay Awa ñu ne ñu jël baat ba mu jox si Cheikh Ahmed Tidiane moom Seydi El Hadji Malick jox ko suñu ne laqad rufiat rayaatu cheikhana nammeel bi ñu teg fa Cheikh Seydi El Hadji Malick radiallahu taala anhu Serigne ngi feeñal cofeel di feeñal kóllëre amaan na am naa ko ñu bari ak foofu ci dëkk ba ba mu des ki nga xam ne moo jàpp samay maam nekk sama dëkk maam ma bëggoon ci jaarale seede boo xam ne Daawuda Mbeng ëpp naa ñàkk tudd ci jotaay bu ni mel ndax defe naa ne li rafet na yaatu na rëy na waaye nag keppaaram mi ngi ci biir bu baax a baax a baax a baax a baax ci digganteem ak yéen ci wàllu dunduk àdduna bi may tëjee jox la kàddu gi nga waxtaan mooy ma yóbbante waale sama nuyoo bàyyi Maodo Diop Maodo raw waaw ndax ba ca xadara ba mu jeexee dafa bàyyi lépp ñëw toog ñuy toog mu waxtaan ak ñun fu ma ko nuyoo ne ko bul fàtte bu dama ñaŋ ma ne ko may mbokkam waaje ca Mbay Awa dem mu ne ma Daawud Mbeng xale bu yar assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ñu ngi leen di nuyu te di leen ziara di ñaan ngeen nangul ma sama ziara di nuyu kilifa yi fi teew yëpp dale ko ci Alxaaji Moor bi ci suñu wet ak seen porte parole ak njabootu Maam Xaaji Ablaay Mbay yëpp nuyu leen nuyu waa Bula nuyu waa Mbay Aw yëpp nuyu Oustaz Ñang xaritu sut Maodo Diop Maodo raw ah comme porte parole nee na sa waay Mbay doode la koy jox Xaaj Maalik kon ñu wax la rek Mbay numéro 2 ndax bi abihi iqtadaa adiyun fi lkaram fa man yushaabih abahu fa ma dalam aw fa ma dulim arab bi dañuy wax ni boo nee fa ma dalam min al abdi waaye boo nee fa ma dulim it mu jóge ci da sa mbab Cheikh waxoon ca borom Chanfara ba muy kañ bokk ni aqimu bani ummi sudura matiyakum fa inni ila qawmin siwaakum la amhilu faqad hummat alxaajaat wa laylu mukmirun wa shuddat li tayyaati almataaya wa arxal mu ni aqimu bani ummi waaye Serigne Cheikh mu ni aqimu bani abi di ziar Xaaj Malick nuyu Serigne Mbaye Mbaye maa ngi lay ziar borom Espagne nuyu bokk yi nga toogal nuyu soxna yu tedd yi jaar leen nag di fiy jaar ñi ngi dégg suñu wajur bu baax di génn àdduna fan yi fekk boobu ñu nga ca màkk daaw di yónnee ñu message bi ñu ko insha allahu taala fii ñu nekk ci barab yu tedd yi danañ ko fi defal ñaan defal nañ ko foofu ñaan it yàlla ko yàlla jotal moom ak ña mu fekkee ña ko fekki ñëpp ak fu jullit yàlla tëj di ziyaara waajur yi nga xam ne ñoo fi desali te mënatuñu dara léegi rek président mi koy wax ñoom dinañu bëgg waaye du ñu mën yàlla na yàgg nag waaw yàlla na yàgg loolu rek la ñuy ñaan mooy mag di nuyu daayiratu mutahabbina fillahi
ci jiital président ak defe naa association wala mouvement bu tudd UDM Union pour le développement de Mbaye Awa yal na yàlla barkeel union bi te mooy union boo xam ni li baat bi wundu yàlla na ko jariñ dëkk ba yàlla na ñu nekk union te muy luy développé dëkk ba te lu leen di bokkit lu leen di boole ñu indi leen nuyoo nag sunu wayjur sunu sëriñ di la xalif général de Tidiane sëñ Babacar Mouhamadul Mansour ak ay rakkam Seydi El Hadji Malick Maodo sëñ Babacar Abdoul Aziz ak seeni rakk njabootu moom Cheikh El Hadji Malick yëpp ak suñu turu mag suñu baay suñu kilifa sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Mansour ñu ñëw fi ànd ak Serigne Cheikh Tidiane Bass ànd ak Alxaaji Mamour Tall jóge ca xadara ba ñëwit fekk fi xadara bi ndax fa ñu jóge fa la ñu jëm fi ñu agsi fa la ñu jóge ñu dellu siwaat rek feeñal suñu cofeel ci Mbaye Awa ak Jolof yépp suñu diggante ak yéen wéttali si leen bu fekkee waxtaanu diine rek la asaatira yi fi nekk ku ci nekk tabarakallahu day nga ci bu fekkee xam-xam rek la mënees na ko ci dégg ma am mbégte lool ci bi ma ñëwee fekk Hadj Malick Mbaye may di woy ci xasida Sëriñ Babacar boobu mu joxoon Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu هنا طلعت لنا شمس الهدى moo doon matlaal bayt ba muy qasida boo xam ni fi mu doon àgg Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour dafa ëpp wallahi waaw bokk na yiñ ko ci mujj woyal talaat danaa ci la bokk démb rek maa ngi ciy def benn waxtaan wala bërki démb ñu ñaan yàlla rek jataay bi yàlla na ko yàlla barkeel ndokkeel leen ci bés bi ndokkeel leen ci weer wi muy weeru màgg bii di weeru koor ñu nekkit ci cat li ci fukki fan yu mujj yi nga xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni awwalu ramadan rahma wasatu ramadan maxfira wa axiru ramadan itqun min annaar te sama Seydi Hadj maa nee na bi idami zamani wal makaani tu'damu taatun maa isyaani nee na jamono ju nekk na mu fore loo ci def noonu la loo lay fore boo ci jaamoo yàlla na lay fore boo ca defee safaan ba it buñ la koy bindal noonu lay fore mu mel na fukki fan yu jëkk yi yërmande la yi ci digg bi njéggal la yu mujj yi jot la ci safara jóge nañ ci raxma génn ci maxfira tabbi ci itku lépp lu weer wi ëmb ci yiw yàlla ñu ko ci yàlla defal yàlla buñ ci juubu li des ci bés yi yàlla nañ ko àggaleeg sago te yàlla yombal lépp luñ ci dañu amoon suñu benn mbokk daara boo xam ni ma ñing la tuddoon ma ñing waaye bu tabaski jotee soxna Aminta Seck bi jur soxna Farsi Mansour ak xalifa bi sëñ Babacar Mansour
Gueule Tapée Dakar la nekkoon bu tabaski jotee ñun ñëpp dañuy bàbbeeku wuti tabaski Dakar foofa bu ñuy dem nag Daawuda daf cay bokk am na suñu mbokk moom mu tudd Mañing daf ciy bokk Mansour Ba daf ciy bokk bu ñu demee zëmbale kër ga yëpp nag jaxase ndax boobaa sëñ Babacar Mansour mii xalifa bi du fa nekk ngay ñëw Tiwaawan lay tabaskee ndax mooy jiite bu ko defee ñu ni neen lay doon ak suñu cëggal guy sama bàyyi dafa yónnee xar sëñ Babacar Mansour yónnee xar ya bare fa bu ñu agsee di yàq rek bu ñu reyee bii tey léegi nii bu ca kanamee ñu rey ba ca des waaye du ñu yàkkamte mukk nag sëñ Babacar Mansour ñibbisi dañuy bëgg mu toog Tiwaawan rek ndax bu agsee rek noos di jeex fi ma jëm nag mooy ma ñing sama maam Aminata Seck mi leen jur bu nee ma ñing ñi ci des ñëpp bu leen di woo foog mu boole ci ma Habib ma Mansour Ba ma Daawuda ci lañ jógee nag Daawuda ji daa nekk bu yàggu lañ commencé waxaat waaye fu ñu ko romb rek ma Daawuda pour fu ñu xel dem ci yu yàgg yooyu yàlla boole ñoom Mbay Awa wax dëgg yàlla gannaaw ba ñu yàlla boole ci bokk lu jiitu lépp ñuy ay nit yu jàmbaari di nit yu baax di nit yi qualité fu ñu nekk rek fekk nañ ma fa waaye fu ñu nekk rek fekk naa leen àll bi li muy rëy rëy foo dem fekk fa benn njabootu Mbay Awa di nga yëg ni gisante nga ak waa Mbay Awa ñu ñaan yàlla yàlla gën a barkeel moo tax lépp lu ñu yëg ci ñoom te yàlla defal ñu wér ak kàttan dinañu fexe ba ñett ba agsi ci insha allah ñëw rek wan leen ni diggante daaw ak ren lu ne xej na fi waaye dara doxu fi lu dul la fi daan dox bu ngeen ñu gisee ak bu ngeen ñu gisul ñoo ngi ak yéen suñu xale ngi ci yéen wa huwa maakumu aynama kuntum yàllaa ko wax sama bàyyi daf daan wax ni booy ànd ak nit te ànd nga seenu leen ci ngànt seen ànd du nekk bés dina jot ngànt am ngànt benn muy na tële wala nga wute ki dul am ngànt du tële du wute mooy yàlla kon nag ñi ngi ñaan yàlla barkeel jotaay bii yàlla bu mu nekk suñu mujj daje ci kaw suuf yàlla nañ ko fekkewaat ak yu bare te at mu ñëw dàq moroom ñaan yàlla nañu yàlla gën a xiir ci boppam dañ koy faral di ñaan barki démb dama ciy def benn baax di ci gëstu ci yàlla nañu yàlla xiir ci boppam lu tax dañu nekk màkk sama soxla xam naa xaal bi jàpp ko mu ni ay waay sëñ bi yàlla nañu yàlla xiir ci boppam ma ni ko amin ma ni ko waaye yaafus yàlla du ko xiir ci boppam yaafus yàlla du ko xiir ci boppam dangaa yaakaar ni awliyaullah yi ak mag ñu baax ñi nga xam ni yàlla dafa leen joxoon boppam dañoo tëdd rek yàlla tànn ci mu ci xëcc taf ko ci boppam wala déet 124 000 yonent ñoo am
yàlla génn ca 313 wala 314 ñii dañuy wax jayshun ñii di wax dayshun ci 313 yooyu mu génne ca limu wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamina muy 25 ci 25 yi mu génne ca 5 muy ulul azmi min ar-rusul ci 5 yi mu génne ci kenn muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam doomu aadama yi yàlla bind ca ba mu bindee aadama ba tey ji ñaata nit lañu maa ngi xam nga leen Oustaz Diagne ay milliards wax nga li sama baab Cheikh waxoon Serigne Cheikh Al Maktoum radiyallahu anhu dañ ko ni géej ñaata litre la mu ni 7 litre ak u des fu des yam kenn da waxam bu yem waaye ay milliards la ci biir milliards yooyu yàlla tànn ci ay nit def leen ay yonent tànn ci def leen ay awliyaaw tànn ci def leen ay aqtaab tànn ci def leen ajraas tànn ci def leen awtaad tànn ci def leen ay budalaaw ay nuqabaaw yooyu yëpp mu jël leen da ngay jàpp da ngay yaakaar ni ñooñu dañu tëdd rek yàlla rocc leen ci biir fukki nit yu nekk mu tànn leen ba xam nga ni awliyaullah yëpp ak yonent yi ku ci nekk di nga bare ba mu des xutbu zaman xutbu zaman rek kay ñëw nekk kenn ci téeméeri at bu nekk borom kër bi nekk ci këram muy ku góor ki walla ku jigéen ki jur ay doomam boo jógee di bale ji sa ñeenti doom romb la walla juróom kenn rocceeku ci ñëw fekk la fa ngay balee mu ñëw ni la yaay bàyyil ma àggaleel la ngay bëgg a paase mu nangu feer bi ñëw paaseel la nga bëgg a lem mu ñëw nangu yëri lemal la te am na ay njaboot yu mel ni ñoom yu bokkal ndey ak baay yu la romb te baleeluñ la bu séddalee di jot di nga yemaleeg di nga ko yemaleeg kala balelu wala déet moo tax sa maam Sidi Hadj Malick radiyallahu taala anhu waxoon ni maam ëmmat si taawam daf ko wóolu ba mu ñëw mu ni ko ëmmatu am na loo xam ni dooma koy def ci Malick waaye Malick du ko def ci doom mu ni ko bàyyi lan la doom di def ci Malick te Malick du ko def ci doom mu ni ko fexe ba fu Malick nekk doom fekk ko dafa am loo xam ni nit a koy wuti ci kilifaam pour mën ko am ci moom ndax sàkket xer wa koy téye daf cay dara sàkket xer wa koy téye daf cay dara la ngay def ba sa waajur bëgg la sa waajur du ko def ci yow yow yaa koy def ci moom la ngay def ba yàlla xiir la ci boppam yaa koy def ci yàlla mais yàlla du ko def ci yow kenn du tëdd nelaw rek yàlla xiir la ci boppam déedéet yàlla dafay tëral ay charte teg ay shari'am teg ay yëfam teg ay yëfaatam
sëñ bi yàlla digle julli ci waxtu digle ko ci mbooloo nga jóg ci juróom-ñaari fajar jox yàlla li mu moom moytu wax lu dul dëgg ci sa làmmiñ ñoŋal sa bët ci lu xaram fatt sa nopp ci dégg lu dul noonu def ko ci sa lu bare sa cër yi sa loxo yi nga xam ni yooyu yëpp benn bu ci nekk xam nga ni bu ëllëgee daañ leen laaj al yawma naxtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanu yaksibun walaw nashaa'u la tamasna ala a'yunihim fastabaqu sirata fa anna yubsirun waaye nag walaw nashaa'u la masxana ala makanatihim fa mastata'u mudiyan wala wa man nu'ammirhu nankisu aw nunakkisu fil xalq afala taqilun kon nit nga def loolu yépp ak ki tëdd di nelaw ba biddanti dëgg-dëgg bu yàlla di sedd balaa sedd ka biddanti sedd ka jógal fajar bu fekkee logique rek la waaye nag yàlla kenn du ko sedd ci logique ci machi am rek nga koy jugé ci lu ko neex xam nga borom kër dina def dara nga ñëw di ko wax ne ko waaye li nga def nag mun la maa ko def moo ma neex loo ci mën yàlla logique am mooy loolu mooy moo ma neex maa ko def ah xool suñu mbokk mi nga xam ni bërki démb la fi jóge bu yàggul tey jii la am juróom-ñetti fan muy Pape Diène maa ngi koy nettali rek démb ci xadara bañ ko doon defal ca Arafat mu yónnee ma message àllarba wala alxames mu di ma laaj mu ni ma dafay laaj ajjuma 21 wala ajjuma bi mujj ci koor gi le 28 ban lañ ci def xadara Arafat parce que bële dafay dend ak laylatul qadri ndax du xat est-ce que duñ ko def le 21. ma ne ko bu ma ñibbisee ñu xool ko ma ñibbisi àjjuma dem ci rawdu sëñ Babacar di fa ziyaare gannaaw boo julee jumaa ba pare Serigne Cheikh sama mag mu ni ma ndax jot nga Pape Diène ma ni ko déedéet jotaguma ko waaye yónnee na ma message mu ni ma na la dafa benn compte rendu li fi jaar sa gannaaw rek am na solo trop ma woo ko mu ni ma kon nag suba dama am rendez-vous boo jógee ci rendez-vous bi dinaa la woo foo nekk ma fekk la fa ñuy def waxtaan kii xëy ñu ànd war a dem benn programme mu ñëw sama kër moom Tidiane Bass nii comme dama ko boole woon ak Pape Diène ci bu amee soxla ci wàllu médecin ak yooyu mu di ko jàppale mu ni ma boo gisee professeur ma buri na nga ko sant ndax taxawu na Pape Diène tey suba sax jox na ko rendez-vous tey ci suba gi jox na ko rendez-vous ba Pape Diène ñu noonu di leen ci rendez-vous ma ne ko loolu moo tax ci bu ma xëyee ba léegi maa ngi koy woo jotuma ko mun ma mi ngi ci médecin bi waaye bu génnee dina la woo ma woo frère am jotuma ko ñu defal ko li ñu koy defal mu wàcc di ñibbi wàcc ba ci suuf di saqataat yéegaat ci kaw ñu laal ko faatu xamul dee bett na ko waaye ñu ngi doon waxal it bett na leen ñun ñëpp it bett nañu fi may tëjee kàddu gi dafa am benn bés benn góoru nitu yàlla bu am njaboot bu sakkan waaye góor gi amul doom bu mu jural boppam taalibe yi ko wër ñooy njabootam mu am ci benn xale boo xam ni ku sawar la te góor gi teg ko loxo mu bëgg ko lool ba ñëpp xam ni góor gi dafa féete xale bi
ba di ko jëw ba mu agsi ci góor gi. góor gi xëy rek yónni xale bi yónni bu sore bi xale bi déparé mu woo benn waay ca njaboot ga ka ci gën a mag ni ko demal nga génneel ma sama magasin ba nangam ak nangam indil ma lu ne mu yónni ko ci ay matériel rek ñoo teg fekk lépp góor gi ko moom muy alalam ñu ko wol ma daara ji ak sama ku mu fi am mu woo leen ñoom ñëpp ñu ñëw mu ne man kat yàlla daf ma séddul doom bu ma jur waaye yéen ñi yéenay samay doom te maa ngi jëm mag te jamono neexul te xaw ma fu ma dee di bett te bëgguma sama gannaaw jàppante am ma bëggoon kenn ku ci nekk xool li fi nekk ci teraanga yi nga xam ne maa ko moom maa la ko may ci xol bu sedd guy li ma am a ngi nii yéen a ngi nii te xale ba nekk fi am ku ca ni tonet ni ko waa diw nag mu ni ko diw seen rakk la bu fi nekkoon nit yéenay tànn ba pare muy soog a tànn leen bu ñëwee loo fi fekk muy wërsëgal gaa yi ku nekk jël la nga bëgg jël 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 ba àggal la fa des ñu teg ko xale bi ñu bisi góor gi nuyante moom ba àggal ni ko wool ma gaa yëpp ñu dellu si ñëpp ñëw toog mu ne xale bi sa gannaaw wuutu naa fi def fi nangam sama alal ji nga xam ni xaw ma su ma dee nan lay demee te bëgguma ëllëg problème di am moom laa doon séddale ma xam ni boo fi nekkoon it sa mag yi ñoo lay jëkk séddu ñoom ñëpp ku ci nekk jël nga li nga bëgg lii fi des nag ma bëggoon nga tànn ci li nga bëgg mu ni gees góor gi ni ko jërëjëf kontaan nañu ci teraanga ji yaakaar bi nga am ci ñun ba jox ñu sa alal ji ñu di ko doon te liggéeyuñu ko soo demee yowmal qiyaam te jiituñu yàlla na nga fa fekk lu ko ëpp sant ko ba àggal ni ko nag man jàpp naa ci yow mu ni ko dama ni alal jaa ngi mu ni ko man yow laa seetoo alal ji lii fi des bàyyi ko sama mag yi ak njaboot bi waaye man yow laa tippoo man bu ma la amee rek am na alal ji góor gi ni gees bi gaa yi bi alal ji génnee ma toxaw dangeen maa fàtte wuti alal ji loolu moo tax mënuma leen yamale ak xale bi ndax bi alal ji teewee dafa fàtte alal ji wut si xaw ma li ngay ciy dégg ci ma bëgg a wax ah dellu ci sama laaj ba rek ni ma ne xukmu soppulaak taxoo di safoola ko am lu gën mbooleem lu fi jam am bëgg naa sopp naa la waaye nga may ma sa cofeel daw ci ñun ñu saf la salaama jaama ngi jaama ngay way borom yàlla yow bëgg laak soppulaak taxoo di sawara ko am lu gën mbooleem lu fi jam am bëgg naa sopp naa la waaye nga may ma sa cofeel daw ci dund saf la salaama jërëjëf dafay bëgg guddi te soxna yi ñoom ñooy defari ndogu yi te am na kilifa yoo xam ne itam jataay bi yàgg na ci ñoom waaye li ma bëgg a wax rek mooy
yàlla nitu yàlla yi yàlla daf leen sëdd ci jikko boo xoolee ci alquran rabbana innana sami'na rabbana innana sami'na xam nga lu daje foofu jar nasab ak rafa wala déet rabbana innana sami'na munaadiyan rabba jarnana inna nasabnana sami'a rafanana mu tënk ko ci wax boppam moom yàlla giñ ko te lu mu giñul it dëgg la bari na foo dem dégg mu ni ida samaa'u fatarat wa samaa'i wa taariqi ida shamsu kuwirat wa shamsi wa duhaaha wa samaa'i daati buruuji wal yawmi maw'uudi wa shaahidin wa mashhuud qutila ashaabu l-uxduud annaari daati l-waquud id hum alayha qu'uud wa hum ala maa yaf'aluuna bil-mu'miniina shuhuud waaye boobu neexul wa maa naqamuu minhum illaa an yu'minuu billaahi al-aziizi al-hamiidi alladii lahu mulku s-samaawaati wal-ardi wallaahu alaa kulli shay'in shahiid moom inna alladiina fatanuu l-mu'miniina wal-mu'minaati thumma lam yatuubuu falahum adaabu jahannama wa lahum adaabul hariiq inna alladiina aamanuu wa 'amiluu s-saalihaati lahum jannaatun tajrii min tahtihaa al-anhaaru dhaalika al-fawzu al-kabiir inna batsha rabbika la shadiid waaw kay innahu huwa yubdi'u wa yu'iid wa huwa al-ghafuuru al-waduud dhul 'arshi al-majiid fa'aalun limaa yuriid yàlla dafay abal jëmmam jaamam ci jikkoom bind ilmu bind aynu bind xaq jël ilmu jox ko ñëpp jël aynu bàyyi ko ñi nga xam ni dañoo am itte ñu wutali ko seen bopp mu jël xaq nag jox ko ku ko neex sédd ko awliyaa yi laqaab yi lajraas yi yonent yi ñooñu la ko sédd boo demee ca wal fajri ca suuf moo ko fay wax kon nag li am solo mooy baadiru ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha ka ardi sama wal ard mooy la Seydi El Hadji Malick wax rek jëkkante leen wuti yàlla bu boobaa sa sëriñ boo ko defee ni xale bi def góor gi mu gën a lay laaj ñëpp yàlla boo ko defee ni xale bi def góor gi mu xëcc la ci boppam gën a lay laaj ñëpp yéenay xool lan ngeen ciy dégg asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi sant bu baax di ñaan ko fi ñëw yal na yàlla faj saa yal na yàlla faj aaju yëpp yal na yàlla barkeel jataay bi ñu ngi dénk suñu bopp di leen dénk di leen fàttali ni bokk yi dara gënul am solo gis nga lii ñuy def nii toog bi nii di déglu ci jataay yu mel nii borom xam-xam yi di wax ñaar moo ci nekk kii wax ak kii déglu kii wax na fexe ba la muy wax bu ca dara rax lu dul yàlla kii déglu
bu mu ca xool kay wax mais na ci déglu yàlla ndax njariñ mënta am mën a am bu dul loolu njariñ du mën a am parce que yow miy wax booy wax ki lay déglu di ca déglu yàlla ngay wax di xool sa bopp wala ngay wax sa bopp wala ngay wax ni nga mel wala ngay wane ni nga mel su boobaa da ngay wor ki lay déglu yow miy déglu yi bu fekkee ni da ngaa yàq sa temps déranger wu ñëw toog ci biir tànt bi amul luy déglu lu dul seet lu reetaan lu wala nit ki li mu sol ba nga dem ba la nga cay déglu rekkatul yàlla déglu ba dootul am njëriñ te temps dafa cher te wax dafa metti kon bu ngeen dajee ci yu mel nii da leen ci këf lu leen mën a baaxal seen diggante ak seen borom te buñ fi jógee dañu gën a góorgóorlu jox yàlla suñu bopp te wuti yàlla rawatina nag julli yi juróom bokk yi jàkk yi fajar gi bu dee laylatul qadri day fees bu dee xëdd day fees heure ndogu yi jàkk yi timis day fees yàlla li mu yor yamul ci koor daw leen wuti jàkk yi feesali sàpp yi daw leen wuti jàkk yi feesali sàpp yi wuti leen yàlla soxla yu bari yi ñu am problème yu metti yi ñuy tudd yàllaa ngi ñuy suturaal Sénégal ba léegi xiif reye bu fi kenn waaye wallahi gor a ngay wéye loo xam ne mu xiifoon ba dee sax moo ko gën a te kenn amu ci solution ku dul yàlla du sëriñ bi du xalifa bi du président bi du kenn moo yor solution bi mooy Mawlana tabaraka wa taala ñetti baat wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan lu mu ca teg wa yarzuqhu min haythu wa man yatawakkal ala allahi fa huwa kon inna allaha balighu qad ja'ala allahu li kulli shay'in qadra wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra wa man yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'ati wa yu'zim lahu ajra kon solution bi kenn rek koy tajawwa taraani fasjud waqtari tajawwa xiifal taraani nga gis na fasjud sujjootal waqtari jege ma boo xiifee waxuma nga xiifal de boo xiifee laa wax Sénégal dañuy xiifal xiifuñu dañuy xiifal seeni biir déedéet waxuma sawmul am axasul xaas mënuñu ko kon ñu def bi ñu mën bi ñu sant bi diggu doomu sawmul xaas ndax axasul xaas moom xalaat la càllee ni moom ak sawmul am sax ñoom ndaw ko laay mënuñu ko waxuma ay dem ci ay sawmul xaas ak yooyu ñoom jógee nii njaay di yeen ci loolu kon ñu ngi xañu saa ñu lay ndokkeel bu baax ci seen bés bi di ñaan yàlla ngeen yàgg ko taxawee di sant bu baax ci teraanga yi nga xam ni dox na seen diggante ak njaboot gi noonu rek la di fàttaliku mag ñu baax ñi loolu lu am solo ñu ngi leen ci encouragé di ko tudde ñooñu nga xam ni yàlla rek ay tax waaye lii am na ku ko wax sànq defe naa porte parole la mooy bi muy wax ni bu ñuy fàttaliku mag ñi il faut que ñuy fàttaliku seen yu baax yi ak la ñu daan def fa ñu doon teg seen tànk bu ko defee ndaw ñi mën ci jàngat xam ni am nañu ay mag ñu baax fi yàlla bàyyi woon ñoo xam ñu mën a roy lañu loolu ñu ngi ciy sant yàlla bu baax di ci kontaan président ñu ngi lay sant bu baax
di leen ndokkeel bu baax a baax a baax yal na yàlla fay mbay boo jotee daaw da nga ziyaaral ma ko nuyu ñuy leen ñu bokki mbay aw yëpp nuyu soxna yu tedd yi tabarakallahu yal na yàlla fay aajo yëpp ñu seetuñu xayran di sant monsieur le maire bu baax a baax a baax ci teewaayam ci disponibilité ci njaboot gi yal na yàlla fay leen ak maire yi ak population bi ñoo ànd ndax ñoom ñoo leen toogal foofu te pour yéen leen waaye nag boo ko xamee dafay am solo nga sant ki ko xam ndax du ñu koy xam loolu parce que gars yi léegi boo leen xasee fal rek ñu daal di fal Sénégal benn cat la ñoom koo ci fal mu fal te fal nattu la fal ko yàlla gàll ci sa loos war ngay ñaan lu foo toll ndax nattu la te sénégalais bu la falee ba pare pare na ci yow bu la falee ba pare sayee jeexal na ci la ngay def ba dootu la jeexal loolu ci yow loolu yaa koy def ci moom jege sa population bi def nii buñ la soxlaa jot la buñ la bëggee gis la suñu nekkee ci dara nga fekk leen ci moo xam muy bànneex wala muy safaan lii kat mooy Sénégal mooy yor Sénégal ku ko ci deful gars yi di la seetaan ba waxtu dara jot rek ñu waaye wan la gannaaw ku ne jaar na fi nag loo nekk lu mu boo ca wéetee bàyyil xel ni remplacé nga fa lu mu yàgg yàgg dinañ la fa remplacé waaye yàlla ñu yàlla may dégg ak topp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu ñu jàng fatiha salaatul fatiha fatiha salaatul fatiha na ñëpp tàllal seen loxo wax amin Laaji Mar Mbaye ñu ngi lay nuyu Omar Diagne ñu ngi lay nuyu amiin ya rabbal aalamiin